yàggoon naa leen wax ni xawaa mi dina toj kër gi ni ko angale bi di waxee rek yu ma gin kees yu ma ko pen géet xawaa toj na kër gi xawaa maanaam lakk na caas yi boo bëggee xam lu tax ma ne xawaa lakk na caas yi seetaanal résumé bi ba fin ki nga xamante ni moo di Gogo nag fekk na Debbo toog bu mu ko fekkee mu toog Debbo mu ngi mel ni nekkul mu koy poser question naan ko Debbo lan mooy sa problème mais Debbo dafa dem ba ci kanam expliqué ko nee na dafa gént maanaam dafa gént ñàkk doomam bi mu ëmb ci biiram léegi nag mère bi xam nga rek mère bi di ko teg dil naan ko lu waxoon naa la ne sëñ bi waxoon na ne di nga gént te gént bi mu ngi ni ñëw na li ma la waxoon yépp léegi mu ngi bëgg am léegi mu ne ko da ngay dem nga lijjanti xaalis nga jox ma delloo la ci sëriñ bi rek ki nga xamante ni moo di Debbo nee na ko yorul xaalis mu ne ko waa yow xanaa doo jigéen demal ci sa jëkkër xam nga noo war a def ba mu may la mais Debbo naan man mënuma ko ñaan dama ko nëbb ëmb mu ne ko yow mii dangaa mel ni doo jigéen léegi sax dama si génn comme ça chantage yooyu ne yaa xam ak sa problème dama si génn mais dafa dem ba ci kanam Debbo ne dina lijjanti xaalis bi dina ko lijjanti ak du ko lijjanti nañ topp kaa bi rek ñoom Fatmata nag ñu ngi lekk ñu ngi à table di lekk yaa ma gën a xam tey baaba mu manqué ci bool bi baaba xaw ma fan la nekk baaba feeñal boog wala boog mais ki nga xamante ni moo di papay Fatmata mu ngi motivé Fatmata naan ko lekkal lii yëpp doo si dara jibi moo def lépp xam nga jibi lu mu def du yoon xam nga dagg na maanaam yàq na diggante famille yi waa yaa ma gën a xam papa mu ngi koy woo mais xamul lan la war a papa ji loolu affaire yooyu noonu quoi mooy papa jibi mu ngi koy woo di ko baalu naan ko mu ngi jéggalu ndax jibi moom dafa kon affaire yooyu noonu après nag ba ci kanam paa bi nekk foofu di xas jibi mais xawaa moo jël parole xawaa ne gi nga xale yi waroo rek nga faral ki nga xamante ne mooy sa doom kese même jibi tamit mën na am na lu tax mu def ko maanaam di jéem a junjoo xam nga keroog fekke woon na ci fenêtre bi ba gaay di waxtaan foofu yaay Fatmata ak Fatmata di waxtaan bu muy dégg naan jam ak Fatmata dañ doon fóonante moom déggoon na affaire boobu loolu moo tax muy sonjuwaat paa bi di ko naan teyal ci affaire bi affaire yooyu noonu xam nga rek fii ci kanam affaire yi dina feeñi dina fexe ba wax ko paa bi gars yi ki nga xamante ne moo di Wuri nag papam dafa demoon voyage mais papa ji ñëwaat na ba papa ji ñëwaatee nag dafa ne wax nag nijaay Wuri nee na dañuy accélérer mariage Alimatu ak Wuri maanaam Wuri nee na leen moom bëggul Alimatu xale bu ndaw la moom Jeynaba la bëgg yaa ma gën a xam mais paa bi nekk na foofu insister moom Wuri tamit insister xëccoog ñoom yaay ji ak ki nga xamante ne moo di papa ji dañoo d'accord ci Alimatu la Wuri war a takk mais Wuri dafa nekk di siisu si affaire boobu ba ci kanam nag yaay ji ne man duma la bàyyi nga takk kii ki nga xamante ne man ak moom ay morom lañ yaay ji daal Jeynaba moromam la ko jàppee lu tax Jeynaba toog si dëkk ba heure bi kenn takk ko am na lu tax ndax moromam yëpp takk nañ leen bañ am ku nekk ñaari doom mère bi chaque jour day répété phrase boobu mais ki nga xamante ne moo di Wuri neen day forcer barrage mais papa ji nee na ko lenn mooy am soit nga choisir ki nga xamante ne moo di Alimatu sinon defoo loolu man dootuma nekkati sa papa dama lay araamal àdduna ak alaxira xam nga loolu moom sa papa bu la ko waxee da ngay nangu gars yi dem nañ bàyyi ko fa dina ko def am du ko def prochain épisode yi incha allah dina leer Fatmata nag jël na téléphone am di vocal ki nga xamante ni moo di jibi pour baalu ak jibi mais jibi nangul jël ay appelam nangul tontu vocalam yaay ji fekk na ko muy vocal nag yaay ji di ko harceler nan ko kan nga nekk di waxal nii nekk foofu di ko ruube xam nga yaay ji instant yi da kaa eenal mooy loolu mais dañoo dem ba benn instant après ki nga xamante ni moo di yaay ji ne day nangu téléphone Fatmata bi maanaam léegi day jël téléphone bi confisqué ko Fatmata dootul wax ak kenn appel loolu leer na nañ ko xam ñun ñëpp ku wooti Fatmata léegi doo ko jot yaay ji ngay jot direct bu leen ko woo nag Jam ak Omar nag ñu ngi taxaw ci côté nag yi di waxtaan maanaam waxtaan bu jëm ci Fatmata moom ki nga xamante ne moo di Omar mu ngi koy naan léegi moom mariage bi andi nañ ko mais ki nga xamante ne moo di Jam moom mu ngi def toor bi yëpp si moom quoi neen dafa yërëm Fatmata dafa koy woo ba Omar nekk foofu di ko ree jékki saay Omar jot benn message mu ne gelam bi mu wax Jam ne gelam bi moo ko message léegi nee na dañ koy takk maanaam xam nga koy gelam mooy Alimatu mooy ki Wuri war a takk gelo Omar la woon léegi nag après mais mariage bi après bu amee man gëm naa ni infidélité day am ndax ki nga xamante ne moo di Alimatu du nangoo bàyyi sax ki nga xamante ne moo di Omar day dem di ko topp fu Omar nekk dafay dem loolu man gëm naa ko day ami incha allah mais Jam nag mu ngi foofu di ko kaañëw quoi naan ko man ma foogoon yow businessman kese nga tey maa ngi lay gis nga yaa ngi may naan yaa ngi génn ak benn gel te man mosuma yëg génn boobu ça veut dire que Omar dafa nëbbatu woon Jam kese moo nëbbatul woon ki nga xamante ne moo di Jeynaba ak Debbo nag ñu ngi toog di waxtaan Jeynaba mu ngi dal ci kaw Debbo naan ko yow sa jëkkër léegi da ngeen maa bàyyi mais luy problème bi lu tax ngeen bàyyi ma ba ci kanam nag ñu changé débat dem ci débat Fatmata mariage am bi mais ki nga xamante ne moo di Jeynaba affaire daf ko jaaxal Debbo fa la ko yëgee Debbo ne ko marché ba laa ko yëgee xam nga ne waxkat yëpp marché ba la ñuy daje ba ci kanam nag Jeynaba naan ko yow lan la daa mel ni nekkoo mu ne ko déedéet dara du dara ba ci kanam
mu nangu koo wax nee na ko dafa am problème li nga xamante ni moo di xaalis problème mu xaalis la soxla mu ngi fen Jeynaba daal Jeynaba ba ci kanam Jeynaba ne amul benn problème man am naa xaalis mu yor dinaa la ko jox après ba ci kanam nag après Jeynaba ne ko yow lan moo tax temps yi dama seetlu da nga changé ñëwatoo suñu kër ñëwat dafatoo dara Jeynaba di ko xas affaire yooyu noonu quoi ba ci kanam mu changé débat bi nag Jeynaba tamit delluwaat ci beneen question ne ko yow lu tax nangoo ñaan sa jëkkër xaalis bi nga xamante ne nangoo ma kaa wax te man ak yow lépp lañ doon waxante ay temps ba ci kanam nag debbo commencé ko fen naan ko dama bokk benn natt dama lekk xaalisu natt bi moo tax ma bëgg defee nii moo tax ma bëgg nga jàppale ma Jeynaba ne ko léegi xam naa li ma yor fii du mot léegi am na bagg bu ma Alpha mayoon bagg boobu laay dem ma jaay ko maanaam bagg bi ko Alpha mayoon keroog yéen a ngi fàttaleeku non wëri bagg bu nga ko mayoon bagg boobu lay dem mu jaay ko pour jàppale ki nga xamante ni moo di debbo waaw debbo andil la googu xaalis bi googu bu mu ko andilee nag mu ne ko kan moo la ko jox mu ne ko Jeynaba rek mu dem ba ko koy delloo mu ne ko dara déedéet googu teel lekk Jeynaba waxuma ko dara dama ko fen dama ko ne ci natt laa bokkoon dama lekk xaalis natt moom tamit mu jël xaalis après mu jox ma ko après maire bi kontaan ci loolu mu ne ko amul benn problème sama sët bi moom dinaa ko gis konte dinaa dem ci sëriñ xam nga maire dafa gëm ay affaire de sëriñ mais maire bi man ba debbo demee laa xam ne maire bi deful daraay sëriñ maanaam maire bi dafa bëgg a teg dil debbo dafa mel ni daa am keneen ku koy teg dil ki nga xamante ne dafa sonal ay doomam loolu moo tax mu ñëw ci debbo pour lekk xaalisu debbo bi yëpp di ko jàppalee keneen am na keneen daal ku muy yónnee xaalis bi xaw ma kooku kàlla ak lan la ko yoreel mais am na ku ko sonal daal di ko chantage kooku noonu lay yónnee xaalis pour kooku bàyyi ay doomam ndax kooku dafa sonal doomu maire bi yaayu Fatmata nag Fatmata dafa génn xamul fu Fatmata dem mu toog ci escalier yi di ko xaar ba mu ko fa toogee di ko xaar nag jéegi saa am ko tëji bunt bi rek maire bi jug ne ko Fatmata foo demoon Fatmata ne ko dama génnoon mu naan ko bu mu la waxee waxal looy wax nekk foofu di ko xas ba ci kanam nag mu dóor ko fu mu ko dóoree rek Fatmata dem ci biir néeg bi tombe xawaa di wàcc xawaa naan ko waa lu xew fii yow moom sa doom bi lu tax nga koy dóor affaire yooyu noonu koor ka naan ko sa yoon nekk ci sama doom la mu ne ko xee xam sa doom la kay moo tax mu ñëw di arranger affaire yooyu noonu après mu nekk foofu naan ko xee man xam naa li ngay joué maanaam koor ka naan xawaa xam naa li ngay joué ndax yow naa fekk bu mag nga affaire yooyu noonu fekk am nga li nga war a lijjanti sa doom bu góor day tux rek paa bi tëll ne yéen wax yi may dégg nii lan la seen wax yu ñaaw yi lan la après xawaa commencé kaas moom tamit naan ko kii nii moo dem di dóor Fatmata ma ñëw di arranger muy nekk fii di déranger rek paa bi ne yow am nga droit dóor Fatmata amoo droit dóor samay doom joxuma leen benn droit ngeen leen di dóor teew bugguma yow mii tamit ngay wax sama doom tuxkat la waroo wax sama doom tuxkat la paa bi nekk foofu di kaas ba ci kanam nag ñoom ñaar ñu nekk foofu di dàggasante paa bi ne la yéen luy seen problème lan la rek ki nga xamante ne Hawa déclenché boobu bi ne moom moo la gën a xam lan la na wax lu tax Djiby annulé mariage bi nangu koo wax paa bi ne waa yow looy wax nii lii lan la wax ji lan la ba ci kanam nag mu fas yéene wax koor ko nangul wax ki nga xamante ne moo di ni nga ko waxee Hawa moo fas yéene jël kàddam wax xam nga lu mu wax paa bi nee na ko ki nga xamante ne moo di Djiby dafa gis Fatmata di fóonante ak beneen góor loolu moo tax mu annulé mariage bi loolu moo tax mu ñëw fi keroog di fenam yu métti yooyu mais Fatmata la gis muy fóonante ak beneen góor moo tax mu annulé mariage bi bu leen fàtte abonné ngeen like partage xam naa ne épisode 21 bi moom fu mu jeexee maanaam épisode 20 bi fu mu jeexee épisode 21 bu ñëwee moo koy dàq billaa wallaay abonné leen ngeen partage like yaa am gën a xam